سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal di nuyu bu baax kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di nuyu waa Sénégal yëpp mbokki téléspectateur u Jamaa TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar du nuyu ki nga xamante ni mooy borom kër gi di xaaji wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla aar ko yàlla barkeel ko yàlla barkeel télé bi mboolem ku fiy liggéey rek yàlla faj sa aajo jàppandal sa yëf ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw fii si Jamaa TV si télévision bu mag bi ak ci émission bu mag bii di émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu dalal fii ay tàggkatu yonent yu mag waaye ñu dalal fi ay ustaas yu mag ñu am fi nag ay gan yi tedd macha allah jóge fële ca daanaka maris wala mën nañ wax di yaraax nekk waa kër Cheikh Ibrahim macha allahu rabbi ku xam Cheikh Ibrahim rek xam ko ci dal gi xam ko ci yar bi waaye xam ko ci xam-xam gi waaye xam ko ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag mën nañ ni ay ndawam ñoo fi ñëw tey nag mën nañ ni ay taalibeem ñoo fi ñëw waaye tey mën nañ ni sunuy sang yu baax ñoo fi ñëw macha allah kon bu ko defee rek dañ leen di dalal di ñaan yàlla mboolem am daax buñ fi yëkkati yàlla na ko yàlla def ci dëkk bi sotti ko yiw def ko ci àdduna bi jaayi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax waa yaraax bi ñu jógee macha allah di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boolee baal di nuyu sunu sëriñ bu baax sëriñ Mansour si Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha si Jamil di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla ar ko sàmm njabootam ak mbooleem sëriñ su baax si waaye mbooleem xulamaa yu baax yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon nag bu ko defee rek noonu la ñuy nuyu ki nga xamante ni nag mooy sunu ustaas waaye sunu sang waaye sunu sëriñ sunu lépp di xaaji Baye Sow macha allahu rabbi Baye Sow ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu baad auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad ibnu abdallah ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ziyaara xalifa Mawlana Cheikh na Ahmed Tidiane yi nga xam ne wax na ne qadamaaya ala raqabatin kulli awliyaahi min ladun aadama ila nafxa fi suur waaye di ziyaara seen xalifa ñoom ñaar saaxibul faydati dëgg la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu di ziyaara mbokk Sénégal ñëpp ñu ngi leen di ziyaara di ziyaara suñu waa jamaa daariya axlu faydu Tidiane waaye di ziyaara suñu waa jamaa daariya ndax baabu cheikh bu yaraax dëgg la di ziyaara suñu sëriñ suñu muqaddam suñu buntu ci yàlla Mawlana Cheikh Moustapha Touré waaye di ziyaara mboolem jullit bu ñuy seetaan di ziyaara sang bi dëgg la ñu koy ziyaara dalal gu ñu dalal di ziyaara sama xarit sama soppe sama waay ñu ngi Baye Souley di tuddkatu yàlla moom it dëgg la di ndokkeel ñëpp di ziyaara suñu waa kër xam naa ñuy seetaan di ziyaara sama soxna dëgg la ndeysaan di ziyaara mboolem jullit suñu way jur yëpp ñu ngi leen di ziyaara dëgg la ak képp ku ñu xàmmee ci télé bi duñu seetaan ñu ngi lay bëggee di lay ziyaara salaamaaleykum wa rahmatullah aywa Baye Sow jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu yow it macha allah ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di la dalal bu baax a baax a baax di wax ni rek bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci télé bi waaye sotti ko ci dëkk bi sotti ko fii ci Sénégal di ñaan yàlla na fi yàlla saxal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kon noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne nag mooy Baye Souley macha allah zikr macha allah di ku baax ku mën tagg yonent bi te yaru loolu am ci cër lool tey joxe cër macha allah Baye Souley ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah baan auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah bi ni'matihi tatimu salihat man xallal umumati wal xususati waaxidi li fardi samadi alladi lam yataxi saahibatan wala waladan baan auzu billahi min asheytaan rajim ñu ngi nuyoo ci baat bu sell ni muy asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam buñ ko defee dañuy jàll nuyu kilifa yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiital mooy Medina Baye dëgg la di nuyu xalifa bi buñ ko nuyoo nañu aalam bi yëpp nuyu borom taalibe Baye bi nekk ci aalam bi dëgg la di ziara képp koo xam ne ni yaa ngi ànd ak ñun ci émission bii nii ñu lay ziara bu baax a baax nga yëg ko wala nga ñàkk ko yëg di ziara fu ñu jugee yaraax di ziara mbokku taalibe yëpp dëgg la rawatina waa daayira ahbaabu cheikh di ziara tamit mbokk mu tedd bi Baye Sow di suñu xarit tamit suñu lépp macha allah wallaay ndeysaan di borom xam-xam donc ñu ngi koy ziara bu baax a baax di ko ñaanal yàlla dëgëral ko dëgëral tawaayam yow it ñu ngi lay ziara bu baax di kontaan bu baax si initiative bu rafet bi macha allah wallaay ndeysaan di ñaan yàlla gën koo jëmale kanam dëgg la li mu ci yóotu yàlla jox la ko ci amiin amiin allahumma amiin Ibrahim donc noonu la ñuy def rek jërëjëf Baye Souley yow it ñi ngi lay fay nuyoo bu baax di rafetlu sa teewaay fii ci Jama TV macha allah rabbi ñëwoon nga fii ñëwati nga fii macha allah fii seen kër la macha allah parce que da ngeen fii ñëw indi fi seen bopp waaye nag da ngeen fii ñëw fekk fi seen bopp parce que ñun ak yéen ñooyam benn lañ yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla gën ñu dëgëral yàlla gën ñu def ay dëggi taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu macha allah ñi ngi leen di kontaanee mboolem ku ñuy seetaan sur Facebook TikTok Instagram YouTube ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar bu baax a baax mboolem ku ñuy seetaan rek ñi ngi lay nuyu bu baax di leen ziar kon bu ko defee rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy Hadj Souley mu yëkkatil ñu quelque am daax rek ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala mu yëkkatil ñu ko ci Cheikhuna Tidiane Chérif macha allah aywa Hadj Souley أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم إن قتم الأنبياء فقد صان الأنبياء إن قتم الأنبياء فقد صان الأنبياء بحر السرين والصناء شمس رشدنا واهتدائها إن قتم الأنبياء فقد صان الأنبياء جنة القلب امتداحي لملاذيا والشرائيا إن قدم الأنبياء فقد أرسل الأنبياء دائما فيك وداد ودكار وفناء هم قلبي طول ودي وظفيريا وبكائيا إن قدم الأنبياء فقد أرسل الأنبياء وحنيني واختراقي في صباحنا ومسائيا إن قدم الأنبياء فقد أرسل الأنبياء صارني طيف حيال من حبيبي عينها هل في قلبي مقانا مستقلا لسوائيا إن قدم الأنبياء فقد أرسل الأنبياء لمدوا
من مقامنا وحياتي من دمائي إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء ينهديهم الصائي وهو حمياز صائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء كان فهمنا ومحيبا ومليقا ذو صواء لا ترى شق المقفى فهو سينون قبل رائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء سوى روحي قربتي باء ورائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء نعمه عبدا تسمى فله سرار اللوائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء صفة الحق حبيب الله كنزي وغناء عازلي فيه أراه في جنوننا أو شقائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء فالشقالي بالشياق فيه فوضيا واعتلائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء يا مني منا لام شيقا هم من حاء وباء قد تصلى بعد شيبنا أهل حلمنا ونهائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء الشجر والله إني طول ظهريا في عمائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء سوف أفنى وغرامي في المفدى ذو بقاء طوقاني وخيامي بهجتي وبهائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء شقل الحب عصير كتمه إن الملام قلة من ذي ملامنا فصر منها بالجهائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء كل أهل الحب أعلى من وصالنا وعلائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء خن القلب جهورا نحو خير الأنبياء قدوتي ثم رواحي في حبيبي وصائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء شغلتي لحياتي في الصباح ومصائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء والصلاتنا والسلام نحو طاف الحباء وعلى آل وصحبنا ومحبنا ذي انتمائيا إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء مدة الملك ضواما لا ترى وتنتهي إن قدم الأنبياء فغرس الأنبياء عليكم من كل قلب سلام لفخلق الإله طول الليالي وعليكم من كل خلق سلام لفخلق الإله طول الليالي وعليكم من كل خلق سلامنا لفخلق الإله طول الليالي وعليكم من كل خلق سلام لفخلق الإله طول الليالي نوره أول الوجود الوجودان
فهو أصل الأصول ولا أنجال وعليكم من كل قلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي لم يزل نور بعين إلهها في انتقال في كون بعد انتقال وعليكم من كل خلق سلامنا رضا خلق الإله طوال ليالي ثم تهلى الضياء وتجلى نور في عبد الإله وعليكم من كل قلب سلام رضا خلق الإله طوال ليالي عاسقرون سوى يوزلنا أموالا من أجل الباء والجمال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي على أما حرام فال موت أولى من غرامين مكان أقل الكمال حتى فالله وصله بنتي وقبين وعلي ألا بذاك الوصال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي حتى فالله وصله بنتي وقبين وعلي ألا بذاك الوصال عليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي كما ترى بصائرون ويقوم لا برسول يالو لآل المال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي هنا في بطنها سواء حضر السارين سواء أصله مفادلها وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي وبدا دورة اليتيم ما تقصننا وما يدمي في رخاء البال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي لا ممنوع هذه سورا حقها تستلم لم تخصص له بسخاله وعليكم من كل قلب سلام رضا خلق الإله طوال ليالي جاء ألت القوى في دار فردنا فأتره بغتة بتوالي وعليكم من كل خلق سلامنا رضا خلق الإله طوال ليالي وترى قوابلنا هم عيسى ثم آسية العطاء للنال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي وأترى لم لكم ثم تجلى نور للنجوم للا مفدال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي وقد في دار يوسف أو بالرتم والصدق كون جول لرجال وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال ليالي نور شمسية تبت زغات إن شمس المصطفى شمس الزلام الهلالي مرحبا بربي فيه أدانا مصطفى الخلق ووقات مرسالي وعليكم من كل خلق سلام رضا خلق الإله طوال Masya Allah, Masya Allah, Sulaiman, Masya Allah, sëñ Baye Sow kontaanati nañ de Masya Allah. Xam nga ku dégg lii rek sa xel dafay dem ci pays ba Masya Allah. baatu kalimatu la ilaha illa
la bii ku ko dégg rek sa xel dafay sore lool yàlla na leen yàlla defal jàmm macha allah sëñ Baye Sow ñëwati nga fii de tey nag bëgg nañ xam kan mooy Cheikh Ibrahima macha allah góor yàlla bu mag boobu tey mbokki téléspectateur u Jamaa TV yëpp bëgg nañ xam kan mooy Cheikh Ibrahima macha allah nga ñamal ñu ci tuuti rek alhamdulillah alhamdulillahi allazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah wallahi ndeysaan wassalatu wassalamu ala sayidina muhammad ibn abdullah wa ba'du nuhayyikum jami'an bi tahiyyati islamiyya ala wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya immata shaykhi uhdiri lana bi hadha al mahdari wal taxtifi bi nazaratin tatti lana bi zafar alhamdulillah beneen yoon xëy na sax dañoo programmé woon waxtaan ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dinañu neex li nga xam ne xam nga doguma la sax sëñ Baye Sow doguma la sax waaye yonent bi mooy Cheikh Ibrahima parce que lu la réer ci yonent bi rek wallaahi boo demee ci Cheikh Ibrahima rek di ko fa fekk sotti si ak def si la ñoom ñaar samedi ak dimanche la jour doxul suñu diggante yow daal macha allah foo jaar rek ñun dinañ ci kontaan macha allah alhamdulilah ci loolu di wax rek ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy soppey Maulana Cheikh Ibrahim te bàyyi bëggut lu dut yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bulitu bi xubbil Mustafa xatmi ahmada abil kawni wal axlaahi faran wa maxtida bàyyi ne bulitu dañ ma nattoo bi xubbil Mustafa bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne abil kawni mu ne kii bàyyi kawnu bi wal axlaaqi ak jikko yi màgg yi jikko yi rafet yi mi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam faraan ci bankaas wa mahdida dégg nga faraan ci cosaan wa mahdida ci bankaas mi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamul baynal maahi wa tini yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dégg nga kuntu nabiyan nekkoon naa di yenent wa aadamul baynal maahi wa tini mu ne te booba aadama mi ngi ci ndox ak ban booba aadama amut boobu suuf amagul asamaan amagul dara amul yenent bi ne man nekk naa di yenent te xam ne man yenent la te dëgg-dëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kii mus na waxtaan ak moom jaabir mus na wax naan ak moom ne ko yenent bi lan la yàlla njëkk a bind dégg nga yenent bi ne ko awwalu maa xalaqa allahu nuuru nabika yaa jaabir mu ne ko dëgg-dëgg sama leer moom la yàlla njëkk a bind te yamut foofu yenent bi jibril mus nay waxtaan ak moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jibril dégg nga ne ko man ak yow ku mag jibril ne ko nekkoon naa fi man kase su ma xooloon du ma gis lu dul benn biddéew dégg nga biddéew boobu rek laa doon séen ci asamaan ijaabu raabix biddéew boobu bu fenkee benn yoon balaa muy fenkaat dana am fukki junne at dégg nga ak ñaar jibril ne gis naa ko muy fenk ak soow lu mot ci fukki junne at ak ñaar dégg nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wallazi nafsu muhammadan bi yadihi mu ne ana zalikal kawkabu mu ne ko maa ngi gën ci ki yor sama bakkan bi man yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ana zalikal kawkabu man maa nekkoon bidéo boobu dégg nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg baay moo tax ci mbëggeel gi mu bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam def na inna nii qablal baraya hubbu suxlul janaani nee na inna nii naka man baay xablal baraya njëkk balaa yàlla di amal mindeefi balaa yàlla di amal dara hubbu suxlul janaani bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon sama soxla waaye innani qablal baraya hubbuhu suxlul janaani innani qablal baraya hubbuhu suxlul janaani macha allah dégg nga baay wax ne moom balaa yàlla mbëggeelam gi dafa yàgg dégg nga wax na sax ci mahabbaam ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa kullun wa laylaahu fa barhaama mubtalan bi ahmada xayri naasi ayni bahaa'i nee na wa kullun képp ci ñun rek wa laylaahu am na laylaa am na lu mu bëgg am na ñoo xam ne àddina rek lañ bëgg bàyyi na nag ñëpp am nañ luñ bëgg mu ne nag fa barhaama mubtalan naka man barhaam mubtalan dañ ma nattoo dégg nga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ahmada xayri naasi ki gën ci ñëpp ki gën ci mboolem doomi aadama mi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga xayru naasi ayni bahaayi ki nga xam ne mooy jëmmi taar yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi taar moo gën a rafet ñëpp Baay wax na ci gàmmu ne Yuusufa rafetoon na lool waaye dëgg-dëgg taaram bi dégg nga daf àndul ak li nga xam ne mooy xëy ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nag
yemul ci jamaal rek yenent bi dafa jamaal waaye dafa ànd ak haybatu moo tax bàyyi na jamaxta wujudan haybatan wa jalala wa absartu min za bahjatan wa jamala yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko muuree ak mbalaan bi nga xam ne dafa am hayba nit danoon gis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di tiit di lox yenent bi ne ko ay yow loo may xool di tiit man du ma dara mbindeef laa rek Aminatu moo ma jur dégg nga sama yaay fii la nekkoon du ma dara moo tax nga gis na yenent bi képp ku ko musoon gis daf koy ragal waaye nag dëgg-dëgg moo gën a rafet lépp lu yàlla musa bind ci kaw suuf yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën a taaru moo la gën a rafet ay jikko ki nga xam ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy wax tuuti ci siira dégg nga Sumaamatu ibnu Asaanin al Yamaani moom mi nga xam ne dafa jóge woon Yamaan ñëw Medina daan rey yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dajeeg ci buntu dëkk bi Seydina Omar ñëpp xam ne ñu mu jàmbaare woon ak ni mu bëggee woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp ku jëmee lor jëm ci yenent bi kooku da ngay dajeeg Seydina Omar mi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg gay def l'islam Seydina Omar ba mu dajeeg Sumaamatu moomu mu laaj ko kan ma ani Muhammad ibnu Abdallah fan la dëkk Seydina Omar ne ko loo koy doyee mu ne dama ñëw ngir rey ko Seydina Omar ne ko mu ne ko man mënuma dëkk ak ci kaw suuf fenkat bu mel ni yenent bi subhanallah dégg nga Seydina Omar jël ko yëkkati ko dóor ko ci suuf jàpp ko yeew ko indi ko ci jumaa yenent bi jullit ñëpp daw ba yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee dégg nga laaj ko Sumaamatu ndax lekk nga mu ne ko déedéet mu ne may leen ko mu lekk may leen ko mu naan ak koo xam ne dafa ñëwoon ngir lor la yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne may leen ko mu lekk may leen ko mu naan bañ ko mayee mu lekk may ko mu naan yenent bi ne ko yow Sumaamatu maa ngi lay woo ci diina yàlla ji maa ngi lay wattul kundoo ngeen bàyyi jaamu li nga xam ne mooy xërëm Sumaamatu ne ko gawma la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tekki leen ko ngeen bàyyi ko mu ñibbi Sumaamatu ba mu demee ba ci buntu dëkk bi dëgg la mu doxaat ñibbisi ba mu ñibbisee ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah yenent bi ne ko Sumaamatu dégg nga ñi ngi ñuy réclamer naan ñi ngi leen di woo rek jotul ñi leen macha allah ku ñu bëgg a woo rek mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox 78 116 82 38 78 116 82 38 ku ci woote rek di nga jox mën a barkeelu ci émission bi jot suñu gani teet yi macha allah aywa macha allah Sumaamatu ba mu ñibbisi waatee dëppaat dugg ci dëkk bi yenent bi ne ko lu tax ba ma la waxee tuubal nga bañ Sumaamatu ne ko dama xam ne su ma tuuboon nit ñi dañuy jàpp ne dama ragal dee moo tax ma tuub waaye ba ma demee ba ngeen ma bàyyee ba ma ànd ak sama teewaay bakkan ci laa xam ne yow mii yow yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yow la yàlla yónni ndax dëgg-dëgg yërmande gu yaatu gooku kenn amu ko ku dul ngeen di mi def ñun ñii rek tey bu ñu amoon ku ñu bëggoon rey wala ñun Sénégal rek ku fi nit sàcc ba nga jàpp sàcc bi yow sa xel du xalaat dara lu dul naa ko mbugal naa ko dóor yi métti am na ñoo xam ne sax duñu la mbugal waaye dañu lay far rey yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nag foog ñu roy ci jikkoom yi baax yooyu mooy yërmande te yenent bi ne ki mat dëgg mooy ki nga xam ne nit tooñ na ko mu am kattan mun a fayu waaye nag tey la gën a mun a jéggal ba fatxu Makka amee ba yenent bi duggee Makka xabaar yi mi nga xam ne moo rayoon Zeynabu mi doomu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yéegee ci gëlémam dafa dàq gëlém gi Zeynab daanu ba Zeynabu daanoo biiram yàqu ci ëmb gi nga gis ne ba xabaar yi ëmb gu yàqu googu ci Zeynabu doomu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génne àdduna ba yenent bi fatxu Makkata amee dégg nga sahaaba yi di bëru naan al yawmul malhumati ma naan tey mooy bisu sahaaba yi naan tey mooy bisu ray tey mooy bisu fayu dégg nga yenent bi ne al yawmul marhamati tey mooy bisu jéggal ba yenent bi gisee xabaar yi di daw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ne xabaar yi foo jëm kan ngay daw man mu ne ko yow laay daw xabaar yi ne ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jéggal naa la kon kooku ku mel noonu am yenent bu mel noonu yërmandeem yaatu kon ala kulli haalin duñ def lu dul baax duñ def lu dul roy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Baay wax na ne tagg na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko baxru sirrin yow yaay géej c'est toi l'océan yow yaay l'océan des secrets. nga baal ma ñu jël ki nekk alhamdulilah salaamaaleykum dem na xam naa dina ñëwaat aywa alhamdulilah yenent bi baañas tagg ne ko ba ne ko yow yaay baxru sirrin yow yaay géeju mbóoti yenent bi képp ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum asalaamaaleykum aleykum salaam salaamaaleykum aleykum salaam sëñ bi na nga def allo ñu ngi leen ziar bu baax waay waaw ñu ngi delloo ziar bu baax tur bi ak foo ñuy woowee salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam déglool télé bi bàyyi téléphone bi allo waaw allo jéggante bi normalul de waaw da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi
waaw xam naa dina ñëwaat. alhamdulilah. dégg nga yenent bi na ko yow yaay géej ak mbóot yenent bi bàyyi tagg na ko ba ne ko yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wasanaahi yow géej ab tagg nga yenent bi lépp loo tagg ci moom rek bàyyi nga leneen dégg nga samsurus din wax ci daa i yow jantab dégg nga njub nga yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax képp ku bëgg yenent bi rek bëggeel gi dëggu nga bëgg yenent bi dégg nga da nga am leer bi nga xam ne dana rot sa xol da nga am leeru yenent bi ba képp ku la gis dafay gis yenent bi ci yow boo jëfee ñu gis ne dañuy gis lu dul yenent bi ci yow moo tax bàyyi ne dégg nga xat axbaqtuhu xata araaniya kuntuhu wa rabbi lam yuxluq makkaanan wala waxta mu ne man tàmbali naa di ko bëgg moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dem ba far doon ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dëgg yenent bi mooy ki nga xam ne Baay wax na ci lefam ne yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu wa akli mooy suma lekk foofu wa akli wa shoraabi mooy suma naan wa diine yenent bi mooy suma diine wa akli wa sharabi wa diiniya wa jinaaniya dégg nga yenent bi salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum asalaamaaleykum salaamaaleykum aleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar allo waa allo ñu ngi lay nuyu di la ziar allo allo ñu ngi leen di ziar bu baax waaw ñu ngi lay delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee allo allo waaw ñu ngi lay dégg tur bi ak foo ñuy woowee allo waaw ma ni déglool téléphone bi déggante bi neexul de ñu ngi leen di ziar bu baax waa ñu ngi delloo ziar bu baax ñu ngi leen di ziar bu baax déggante bi neexul de waaye ñu ngi rafetlu daal émission bi kooku ngeen invité suñu wëllëre bu baax la dëgg la ñu koy wax Baye Sow aha Cheikh Mahi aywa xam naa dina ñëwaat ñoom dañuy bëgg di dégloo télé bi dëgg la di téye téléphone bi da ngay dégloo téléphone bi bàyyi télé bi macha allah dëgg la kooku boo ñu jotee rek dinañ déggante ak yow macha allah sama waay la sama xarit la dëgg la moom mooy Cheikh Mahi jaamu Fallou Baye nekk ndeysaan sama xarit la maag moom maa ngi koy ndokkeel bu baax di ko ziar ci wote bi dëgg la ko bëggee bu baax a baax ak daariya ëxlu daariya jab ki comment dirais-je macha allah waa macha allah ñi ngi bëggee ñëpp rek di ziar ñëpp macha allah aywa ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñi ngi delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee man maa ngi tudd Jibril Sow Jibril Sow foo ñuy woowee maa ngi leen di woowee Grand Mbao Dakar Grand Mbao Dakar ani waa Grand Mbao ñëpp a ngi si jàmm xam aywa ñi ngi lay dalal suñu émission bu tedd bii di émission maa leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu toogaay bi dëgg la ndeysaan waaw bàyyi boobu rakk la wallaay ndeysaan waaw sama yaay moo topp ci yaayam dëgg la ndeysaan wallaay sama seen introduction bi dëgg la ngeen dugal li ngeen wax si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallaay dafa taw suma yaram ndeysaan macha allah yal na yàlla sàmm leen allahumma amin leeral dani amin ci kaw ci kanam rek waaw dama mënul wax si mbooloo waaye daal dëgg la macha allah rafet na ndeysaan leen ñu ngi leen ñaanal yàlla bu baax a baax jërëjëf macha allah jërëjëf nuyu ñu waa ñu ngi leen di suivre xëy na dinañu wat ci biir émission bi incha allah dëgg la incha allah jërëjëf ñu ngi lay kontaane bu baax di nuyu waa Grand Mbao bu baax a baax macha allah kon bu ko defee rek waaw noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy soxna aada bu Baye Niass macha allah dëkk fële ca Yaraax di soppey Baye macha allah bëgg loolu Baye macha allah di ko nuyu bu baax di ko sant bu baax di ko gërëm moom soxna aada bu Baye Niass macha allah aywa kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga développé fi nga nekkoon voilà alhamdulilah beneen yoon di ñoo waxoon rek comme ba ñuy dugg danga ñu wax ne waaw ñu mosal la tuuti ci Maulana Cheikh Ibrahim wallaay ndeysaan Baye Niass góoru yàlla bu mag boobu Maulana Cheikh Ibrahim macha allah faw ñu mosal ñu si macha allah kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar macha di allah ñaan yàlla di leen ñaanal yàlla tur bi ak foo ñuy woowee maa ngi leen di woowe Yaraax Cheikh Muselum Yaraax Cheikh Muselum waaw kooku suñu sëriñ la de Bousse suñu sëriñ la waaw di kontaan ci émission bi dëgg la ndeysaan ñaari xale yooyu sama njaboot lañu dëgg la ndeysaan
ci sama njaboot lañ bokk. wallaay ndeysaan. ñuy rafetlu émission bi di leen ñaanal yàlla. amiin amiin amiin. incha allah di wax ne pays bi nii la rek. dëgg la. ndànk la. dëgg la. di yéeg par étape ba yegg. wallaay ndeysaan. comme nag yàlla dimbale na leen ba ñoom ñoo ngi yéeg ci étape par étape. dëgg la ndeysaan. ñoo ngi rafetlu loolu di ci ñaan yàlla di leen bàyyi ak Mawlana Ibrahim. dëgg la ndeysaan. ñu nekk ay xale yu dëggu nekk ay xale yu bëgg pays bi. wallaay ndeysaan. nekk ay xale yi ngir ñoo ngi topp béy yi di ko jàng ni mu waree. dëgg la. te alhamdulilah kon xam nga yàlla dafa wax ne boo amee maanaam dañoo wax ne boo amee ganab waxkat da nga yor nopp déglukat. dëgg la. te ñoom nag ñoom yàlla dafa def ñoom ñooy waxkatu pays bi. dëgg la ndeysaan. comme ñoom ñooy wax ci pays bi ñun dañuy déglu rek fu ñu toll lu ñuy wax ñoom dañuy moom di déglu. ndeysaan. ndax ñoom ñoo ñu yóbbu ci kaw di ñu wàccee di ñu yéegalaat. pays boobu ñu xam ne ñoom ñu koy yéegal di ñu wàccee moo tax ñoom dañ leen di ñaax ñuy wax ne alhamdulilah nañu gën di góorgóorlu. wallaay ndeysaan. di rafetlu jeetaay yu mel nii di ko bëgg ci suñu biir xol yi nag. ndeysaan. ndax ñun amuñu lenn lu dul Mawlana Ibrahim. ndeysaan wallaay ndeysaan. te kenn bootuñu lu dul Cheikh Abdourahmane Ibrahim Niass. wallaay ndeysaan. moom mi nga xam ne moo ñu takkee ñun ñëpp ci moom lañ ne. dëgg la. ñoo ngi ñaanal ñaari xale yooyu di Baye Sow ak Souleymane. ñoom samay doom lañu yoon ñu baax lañu. dëgg la ndeysaan. yal na yàlla defal leen jàmm. amiin amiin amiin. kon bugg ñëw di guddal comme émission bi dañoo bëgg déglu taataan déglu ci bayti yi. dëgg la. moo tax ñuy gàttal ñi rek wante suñu xol sedd na. ndeysaan. kulli daayira axbaabu cheikh yëpp ñoo ngi leen di seetaan di leen déglu. dëgg la. di leen may nopp. di leen ñaanal yàlla it yal na yàlla sàmm seen baat yi. amiin amiin. wéral leen te may ñu nit ñu wér ba foo leen. amiin ko sottee rek ñu taataanee ko fa ci kàttanu yàlla. amiin. jërëjëf ñoo ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf sëñ Cheikh monsieur Loum moom sunu sang la sunu sëriñ la di ku baax macha allah di kilifa nag di kilifa ci pays bi macha allah di ko ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla sàmm yàlla gën ko barkeel moom sunu sak la sunu maanaam sunu tiitaruwaay la moom nit ku baax nit ku oyof wallaay ndeysaan wallaay ku baax la ndeysaan macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm di kontaan bu baax a baax ci ñi dugg salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar allo. allo waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay nuyu bu baax sang bi sama turandoo. waaw ñu ngi lay ziar. Abdoul Moustapha Jamil Badiane. Serigne Moustapha Sy Jamil Badiane sama Serigne sama xarit sama tooma. maa ngi lay ziar bu baax waaye. maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. di la ndokkeel waa Jama TV yëpp. wallaay ñëpp a ngi bég ñëpp a ngi kontaan ndeysaan. maa ngi lay béggee di la kontaan di nuyu ñi nga invité nag macha allah. ndeysaan di ma invité ndeysaan. maa ngi nuyu sang yu tedd yooyu. ndeysaan di am daax yu am solo yi nga xam ne tabaarakallaahu yëkkati nañ ko fii. wallaay ndeysaan. ñu leen di ñaanal yàlla ci seen barke Serigne yal na yàlla defal leen jàmm. amiin te yàlla wéral cër yi yokk xam-xam bi dëgëral leen. amiin dafa leen yàgg baatu or ñu yàgg tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amiin. yow it ñi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yal na yàlla gën la taxaw gën la kat na yow ak ñi lay jàppale yëpp ci émission bi macha allah. allahumma amiin waaye amiin ñu bokk lépp. ñoo yem ci émission bi léegi rek ñu doon ko teewloo rek ñoo tax ñu ne xaar ñu dugg ziar la. wallaay rafet na kontaan na lay ndokkeel bu baax ñi lay ñaanal yàlla ci sa barke turandoo yal na yàlla defal la jàmm. jërëjëf macha allah kontaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi bég lool. jërëjëf Seydi Jamil macha allah jërëjëf di nuyu mbooleem ñi lay teewlu yëpp. macha allah jërëjëf ñi lay ñaanal ñoom ñëpp yal na yàlla defal leen jàmm. allahumma amiin ñu bokk lépp ñi événement bi ñu dégmal di événement tabaski bi yal na yàlla yombalal xar yeeg xartum yeeg gees nu yeeg pompiteer yeeg soble yi. amiin waay Seydi Jamil ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu jërëjëf ñu ngi kontaan loolu. jërëjëf macha allah kooku Seydi Jamil Badiane la macha allah di ngi dëkk fële ca Fass Mbao boor yooyu noonu moom ñëwoon na fi di suñu soppe di suñu xarit di suñu lépp di nuyu bu baax a baax nag suma xarit sama doomu nday Aliou Boli macha allah borom yëmbal taalibe cheikh bu mag bi Aliou sama xarit yow wax naa la bu wax ji bëree rek du yow waaye bu jëf ji bëree rek yow la teel a xëy guddee wàcc
yàlla na sa jàmm yàgg ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah ah Baye Sow fi nga nekk neex na loolu waaye téléphone bi tamit ci la bokk parce que message yi nekk si YouTube bi buñ ko fi nekkee di lire sax duñ fi jógee mboolem ku leen di seetaan rek mi ngi leen di béggee mi ngi kontaan ci yéen mi ngi rafetlu jotaay bi waaye mi ngi rafetlu tamit émission bi macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la fi nga nekkoon xam naa li ñu amati ci waxtu rek daanaka léegi bu kii sax waaye macha allah sotti ci ak def si la salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi dellu ziar bu wër tur bi ak foo ñuy woowee Mouhamed Jonn maay woote ba Yaraax Mouhamed Jonn ana waa Yaraax sama dëkk bu neex bi waay Mouhamed Jonn aywa xam aywa salaamaaleykum salaamaaleykum allo allo Allah aywa xam naa dina ñëwaat Mouhamed Jonn xam naa dina ñëwaat aywa bu ko defee wallahi Baye mi ngi ñu wax ne nañu waxtaan tuuti ci Maulana Cheikh Ibrahim wallahi ñu lay wax rek ne Baye mi ngi juddoo Taïba ci diggante ñaari wajur yu baax Alaaji Abdoulahi ak ci diggante Maam Astu Jànka salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo allo waaw asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar delloo ziar bu wér sëriñ bi tur bi ak foo ñuy woowee madame Samb la ba madame Yaraax Samb yaa ngi ñuy woowee fan Yaraax madame Samb ana waa Yaraax ñu ngi fii ñu ngi si jàmm bu baax ñu ngi lay dalal bu baax si émission bu mag bi di émission diwaan bi xanaa di kontaan rek ci émission bi wallaay ñoo la gën a kontaan di ziar suñu zakiri bu baax dëgg la ndeysaan di ziar Baye Sow ak Baye Souley dëgg la dëgg la di wax ni waa daara bi dëgg si yàlla kontaan nañ bu baax a baax si ñoom ndeysaan comme ni ko Cheikh bi waxee léegi rek ku dugg léegi mooy suñu Cheikh Mourabbi dëgg la ndeysaan muy Cheikh Mousse di ko wax ne di leen wax ne waa daara bi yëpp ñu ngi ci commentaire yi ñu ngi ci émission bi dëgg la ndeysaan di leen teelu ndax ñoom la ñuy tiitaroo wallaay ñoom ñooy suñuy zakir ñoo ñuy bégal dëgg la ndeysaan waaw man soxna laa ci Baye Souley waaye wax dëgg yàlla daal ñoom ñaar daal mi ngi koy élayka la wallaay ndeysaan ñëpp a bég ñëpp a kontaan bu baax a baax daal fii wallaay ndeysaan jërëjëf madame Samb moom mi ngi woote fële ca Yaraax di ko kontaanee bu baax mooy soxna si waaw mooy soxna si moom ñàkk woote wóorul comme woote na rek alhamdulilah ñi kontaan bu baax ñi kontaan bu baax nag ci woote bi moom bu wootewul woon rek tooñ macha allah ñi ngi lay bégee bu baax madame Samb di ñaan yàlla na la yàlla barkeel yàlla aar la waaye bàyyi la ak sa borom kër ba lépp loo ci séentu rek yàlla defal la ko di jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam aywa ñëw ci góor gi waay parce que li ñu am ci waxtu bi bareetul di ñëw ci góor gi waaw Maulana góor gi ñun dañuy jël spécial plateau ba nga xam ne journée la ñuy doon journée lay doon fii ci Jamaa TV bu boobaa nga xam ne Cheikh Ibrahima rek la ñuy waxtaane diggante meeg yonent yàlla Muhammad kon aywa ñu ñëw ci góor gi sallallahu alayhi wa sallam Maulana Cheikh Ibrahima bi nga xam ne juddoo na ci ñaari way jur yu baax dëgg la mi Alaaji Abdoulaye Niass bi nga xam ne Baye am na téere bu mu bind ba muy téere boobu la njëkk a bind muy ruux la ëdëb yaqulu Ibrahima najjul haaji badrinal wa haaj la ko ubbee mu ne yaqulu man maa ngi wax man Ibrahima di doomi Alaaji Abdoulahi badrinal wa haaj mais ki nga xam ne mooy suñu jantak leer moom Alaaji Abdoulahi ak Yaasu Jànka mi nga xam ne jigéen la gu gën ci jigéen ñi salaamaaleykum di jël ki nekk si ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum waaleykum salaam soxna si na nga def tur bi ak foo ñuy woowee yaa ngi tudd maam Dibor Ndaw yaa ngi tudd maam Dibor Ndaw maam Dibor Ndaw foo ñuy woowee maa ngi leen di woo Yaraax montagne 6 maam Dibor ana waa Yaraax montagne 6 allo montagne 6 waaw Yaraax montagne 6 yow ñoo bokk dëkk waaw gis nga aywa xam naa ligne bi nag moo xaw a saturé faw ñu comprendre buuxante bi macha allah aywa ñu bàyyi leen fi ngeen nekkoon Baye mi nga xam ne juddu na ci way jur bu baax te wax na ne waykat bi wax ne mus la ca kër baayam te raw ci lislaam benn sëriñ musu fee wax ne dem na daaram déedéet Baye bañ ko laajee fan nga jàngee Baye def ne kenn musuma tëral dars lu dul sama baay mu ne dars bi ma mujjee jàng sama baay moo ma ko tegal waaye nag loolu du ñombe ndax ki nga xam ne dafa wax ne
dégg nga wa qattama fatxi inda mahdi wa qad anat jamiul rijali ghaybi taxta qadaa mu ne man sama fatxu ci yàlla mat na ba ma nekkee sama berso ñu ne ko mu ne ba ma nekkee sama berso mboolem góoru xaybu yi ñëw neen jaayanteeg man bàyyi nag ne dégg nga walim laa wa aynin yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykalin wa ruha jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum allo aleykum salaam sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar yal na yàlla nangu ziyaara tur bi ak foo ñuy woowee waaw maa ngi tudd Ba Gindo waaw aywa foo ñuy woowee di wootee Maris di wootee Maris ana waa Maris waaw ñu ngi fi jàmm alhamdulilah ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi macha allah maa ngi ko doon déglu nii sax di taataan di déglu bu baax dëgg la ndeysaan di rafetlu émission bi ak ki nga invité noonu di Baye Sow ndeysaan ku baax muy nit ku baax wallaay nit ku baax nit ku moom suñu daayira bi di taalibe Cheikh Mamour Insa yi dëkk Maris dëgg la ak daayira bi ne fii ci Sénégal bi yëpp moom tàmm na ñëw si suñu daayira yi dañu ko animel ndeysaan te du si laaj dara billaay nekk moom dafa jël boppam boole ko si ñun wallaahi ndeysaan waaw bokk si ñun di ñu ñëwal di ñëw suñu événement yi bu ñu ku xewle mu ñëw dëgg la te ndeysaan du si laaj dara bokk si ñun nekk benn ak ñun daal dafa moo taxoon nag bi ma yëgalee émission bi ma ne dinaa fexe nu ma def ba dugg sànq ba tey maa ngi essayé nag muy bañ wallaay ligne bi moo saturé de di bëgg a woote waaw macha allah di ko ñaanal yàlla wéral baat bi yokk xam-xam bi allahumma amin yokk alal ji yokk bëgg baay bi amin yokk liggéeyal baay bi amin ak ki mu beneen zakir bi ne foofu ndeysaan Souleymane yow it sa chaîne bi yàlla gën ko yokk amin waay ci barke baay amin allahumma amin macha allah ma ne woon xaama woote rek joxe kàddu yi jërëjëf ko defee ñu déglu émission bi incha allah ñi ngi kontaan bu baax a baax ci woote bi macha allah Baye Sow ma ngi lay ziar waaw ñu ngi lay ziar ak Gindo nga may ma zikar awsa bu neex waaw incha allah incha allah jërëjëf macha allah jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf macha allah moom mi ngi doon wootee fële ci Maris di béggee waa Maris gépp macha allah di sant bu baax di gërëm jaase nag bu baax a baax sama xarit waaw sama soppe di ku baax di buy teral ñuy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jaase Couture di koy gërëm bu baax di ko sant macha allah aywa ñu bàyyi la alhamdulilah bàyyi nag ne walim la wa aynil yawma aynu muhammadin sara sirruhu fi haykalin wa ruhaa'i mu ne sama jëmm rañaan na ci jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba man doonatuma ku dul yonent bi mu ne nag dem na ba sama ruuxu jeex ci tàkk ci ruux yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent ruuxoom jeex tàkk ci man ba boo gisee doo gis ku dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne roy na yenent bi ku doon yar faas la Mawlana Cheikh Ibrahim boo ko xoolee rek faasam yi ak nu mu taaroo nga gis ne kaalaam gi yenent bi ku doon kaalawu bàyyi ñëw di kaalawu te bàyyi dana roy na yenent bi ci léppam ba boo xoolee Mawlana Cheikh Ibrahim jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax a baax na ngeen def. ñu ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. Cheikh Tidiane Waaj. Cheikh Tidiane Waaj foo ñuy woowee. incha allah maa ngi oote Medina. ane waa Medina waay yow de sore woo ñu dara. macha allah. macha allah ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci émission bi. wallaahi ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. suñ soppe bu mag boobu noonu Cheikh Baye Sow. suñu soppe suñu ustaas suñu xarit. wax dëgg fa yàlla nga xam ne xam nañ ko ci géewi zikar yi. dëgg la ndeysaan. waaye xam nañ ko tamit ci jàngale ak jàng. xam naa yàlla moo ñu boole. dëgg la waaye si buntu suñ soppe. muy Cheikh Moussa Sarr Zakir. wallaay ndeysaan. Baye Sow ñu ngi lay ziar bu baax. macha allah wallaay ñu ngi lay kontaanee bu baax kontaan nañ di la ndokkeel ci émission bi. macha allah dëgg la. di wax ne li nga waxtaan. ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo lool. wallaay ndeysaan. yal na yàlla dafa ñu dégg ak topp. amiin. ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk xam-xam bi. amiin. yokk maqaama bi yokk daraja ji. jërëjëf. waaye gën la saxal ci njub. jërëjëf. dafa la xéwal yu bëree bëri. amiin allahumma amiin wax ne duñ guddal dañu oote woon rek di ziare di ñaan yàlla. yàlla jëmale émission bi kanam. jërëjëf yal na yàlla barkeel. ñu ngi ziare Baye Souleymane Zakir moom itam di ko ñaanal yàlla ne ko inna xatmaa gi ni mu ko wooyee neex na dal na. ndeysaan macha allah. bon yal na yàlla yëkkati leen yéen ñëpp. amiin.
jox leen seen càkkuteef yépp ci faydu bi. amiin amiin barakati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amiin allahumma si barke Cheikh Tidiane si barke Baye radiyallahu anhu. amiin ñi ngi kontaan bu baax waaye. macha allah jërëjëf ñi ngi kontaan ci woote bi bu baax a baax. daanaka Baye Sow liñ amoon ci waxtu bi daanaka jot na de waa régie ñi ngi signalé naan ñu heure bi daal jot na wax dëgg fa neex yàlla doyaluñu te duñ mës a doyal parce que lu neex du doy loo ca am nag doyloo ko waaye duñ mës a doyal ci yéen parce que boo leen ñëwee rek yokk ci télé bi dara boo leen ñëwee rek ñëpp xam ni waa kër Cheikh Ibrahima ñëw nañ ci yar gi ak ci teggin gi ak ci xam-xam parce que nit ki mën nga jàng mais doo am xam-xam mën nga am xam-xam waaye doo jàng waaye yéen da ngeen boolee ñaar jàng ak xam loolu ngeen sotti ci jotaay bi loolu tamit ngeen sotti ci plateau bi sotti ko ci télévision bi macha allah xam naa ñu jël dernier auditeur bi rek macha allah salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar yal na yàlla nangu yow de da ngaa am chance parce que dañ doon yëkkati jotaay bi rek ka woote wax tur bi ak foo ñuy woowee Malick Cissé Malick Cissé Dalifort Malick ñëw na Malick waaw sëñ Malick ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha allah il faut nga invité spécial day ñëw incha allah day ñëw da dégganteeg Iliman rek wax lañ ko numéro Iliman rek day ñëw incha allah ndeysaan aywa ñi ngi lay dalal Cheikh Baye Sow ak Souleymane dëgg la ndeysaan incha allah ñu ngi kontaan bu baax a baax wallaay ndeysaan man kay man dama taal sama connexion léegi rek gis affaire bi billaay ma tombi ci ma kii numéro bi ma ne xaaral ma woote dëgg la ndeysaan wallaay ndeysaan waaw am na lu ma jot a déglu ci waxtaanu Cheikh Baye Sow maa ngi lay ziyaara wallaay mi ngi lay ziyaara macha allah man sama xarit la sama doom ndey la dëgg la ndeysaan dëgg la nee naa Dakar moom benn doom day laa fi am mooy Sidi Baye Sow wallaay ndeysaan jërëjëf waay sëñ lu ñu takkee yàlla rek ko xam jërëjëf sëñ bi waaw macha allah Souleymane maa ngi lay ziyaar bu baax a baax macha allah ñi ngi lay kontaane bu baax jërëjëf waaw ziyaaral ma Souleymane jërëjëf ñu ngi leen di kontaan jërëjëf dina ko dégg incha allah xam-xam bi leer na lool aywa jërëjëf merci macha allah yal na yàlla barkeel allahumma amiin jërëjëf incha allah waaw dégguma sikar yi nag na sikar yi ñëwaat incha allah moom la ñuy tëjee incha allah jërëjëf yal na yàlla barkeel maa ngi xaaral sikar yi jërëjëf yàlla na yàlla barkeel macha allah jërëjëf macha allah yow sikar yi bàyyil ba nga ñëw rek boo ñëwee ñu def ko fi incha allah boo ñëw nga ànd ak Souleymane incha allah koo àndal ci gars yi rek ci rafetlu ko waaw ñu ngi macha allah ñu ngi nuyu kooku noonu génn léegi Cheikh Tidiane Waaj jërëjëf Cheikh Tidiane Waaj macha allah jërëjëf waaw ñu ngi koy ziar bu baax aywa jërëjëf macha allah di nuyu soppi tamit Cheikh Moustapha Sarr jërëjëf kontaan nañ waaw macha allah baax jërë ngeen jëf aywa jërëjëf kontaan nañ xam naa dañ leen di bàyyi ngeen tàggatoo parce que li ñu am ci waxtu bi daanaka dafa jot kon bu ko defee ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj nga tënk ko rek macha allah Baye Sow kontaan nañ nag bu baax wallaay ndeysaan suñu xol sedd na guy macha allah wallaay di wax ne alhamdulilah kontaan nañ beneen yoon dëgg la incha allah lu ñu amoon yéene wax sax non wallaay man bi damaa amoon yéene tey ngeen wax ci wallaay ci góor gi macha allah wallaay damaa amoon yéene ngeen wax ci góor gi mais nag temps bi moo ñu xoj incha allah ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj rek waaw ñu ngi ziar ñëpp képp ku doon suivre émission bi ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel dëgg la di wax ne kontaan nañ ci seen participation yéen wallaay ndeysaan képp ku woote rek Cheikh Mousse Cheikh Mahi dëgg la ñu ngi koy ziara dëgg la di ziara mboolem taalibe Baay yi doon suivre Cheikh Moustapha Sarr groupe am li nga xam ne Zakir la suñu idole la suñu soppe la dëgg la di ziar waa Médina suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ak imam bi ak mboolem Médina Cheikh Ibrahima Niass ñu ngi ziar ñëpp macha allah kontaan nañ jërëjëf macha allah kontaan nañ soxna Mama Diop ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar macha allah soxna Mama Diop dëkk fee ca Tiwaawan kër sunu bàyyi alaaj dut kenn mbay macha allah bàyyi alaaj mbay doon de mbay di sët ci alaaj mbay doon de mbay ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di wax ni rek nga nuyul ñu sunu soppe bi macha allah Baye Mbay macha allah mën ko tàgg yonent bi di ko nuyu bu baax di ko ziar Haaj Souleymane aywa ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj waaw mu ngi noonu di kontaan nag bu baax a baax dëgg la di leen jaajëfal képp koo xam ne participé na ci émission bi ndeysaan di jox mention spéciale nag soxna si wallaay ndeysaan soxna si waaw nuyul soxna si de ñun ñii dañuy nuyu soxna si moo nekkoon anniversaire am dëgg la di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla may ko
xol bi sedd. allahumma amiin may ko mu fekkee njëriñ lépp ci barke yonent Yàlla Muhammad. jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax. jërëjëf macha allah ñi ngi lay kontaanee bu baax di gërëm ñëpp. ñu dugg ñëpp ak ñi woote ñëpp ñi ngi leen di gërëm. tey nag macha allah boo leen gisee sama verre yi rafet yi ma takk xam nga ni lii rafet na. macha allah ki ma ko jox nag waa Touba Optique Dakar buntu Pikine macha allah ñoo génn ak man ci verre yi rafet yi. macha allah Touba Optique Dakar buntu Pikine. macha allah ñoom ku leen bëgg a jot rek mën nga leen woo ci numéro bi 77. 405 98 98 wala 76 774. 64 73 macha allah rabbi ñoom ñoo génn ak ñun ci verre yi rafet yi. boo fa demee rek di nga dal ci ki nga xam ni mooy Abdourahmane Seck. boo demee mu defal la lu baax te xéewale macha allah. yéen ñiy tagg yeneen bi ngeen profité boo leen fi jógee rek ngeen dem fa ñu jox leen verre yi rafet macha allah. yàlla na yàlla barkeel émission bi. di sant ñëpp di gërëm ñëpp di. ziar ñëpp macha allah. tey nag macha allah damay ñëw rek sama soppe bu baax sama xarit sama lépp macha allah di ka nga xamante ni moo nekk fee ca Dakar Plateau macha allah Modou Diagne macha allah rabbi hésitile ñoom ñu jaay sakos yi rafet yi baax yi tey ñoo génn ak man ci sakos bi dama lii mën nga ciy dugal say téléphone mën nga ci dugal sa xaalis waaye mën nga ci dugal sa lépp macha allah ñoom nag ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci numéro bi 77 787 09 64 macha allah yàlla na seen jàmm yàgg ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni rek macha allah di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw ci beneen émission waaye nag ci yeneen nabiyee macha allah yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu dégg ak topp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jëm nag samedi incha allah le 1er juin di gàmmu gi nga xamante ni mooy gàmmu sopp Maodo si sopp Maodo bi nga xamante ni mooy taw baayam di turandoo maamam waa daayira sopp Maodo di ko def ci yaraax at montagne 6 terrain magasin bi di fi invité julliti yàlla yëpp rawatina nag waa Jama TV ñi ñu ngi leen ci invité d'honneur di ñaan yàlla rek yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm may ñu fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax président bi Serigne Cheikh Tidiane ci Faye di nuyu sunu ustaasu bopp ustaas El Hadj Ndiaye macha allah di nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla may ñu dégg ak topp ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على